وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا. Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication nu ñu bëgte di leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax ñu taxaw ak sunu Serigne Saliou Ndigal Thioune fekk ko fii ci Touba Darou Salam Mouride ci ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne si Ahmadou Mbacké Serigne Saliou jox muy mbaar mi nga xam ne moo nekkoon kër Serigne Saliou mu war koo yeesalaat jëlee fa mbaar mi nga xam ne moo fa nekkoon indi ko fii ngir barkeeloo ko ci barab bii ñu ñëw nag fekk ko fi moom mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp nag ñu nekk ci liggéey bi di ko yeesal kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax di am mbégte ci fekk gi nga xam ne moom lañ ci fekk jox la sunu micro rek nga indi ci ay leeral ci ndigal li nga xam ne fekk nañ la fi wax dëgg yàlla nga di ko taxawal sa bopp mu doon yitte ju kawe kawe. jërëjëf maa ngi leen di fay maa ngi santaat bu baax a baax sëriñ Saliou di ñaanal sëriñ Cheikh mu yàgg fi te wér samay kàddu nag man xam naa ne du bari ci ak cant képp laa ko jëme cant gi weesuwul sëriñ bi waaw sama cant daal maa ngi koy jooyal sëriñ Cheikh di ko jooyal te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax lii mu nuy def loo bëgg noo dimbali rek a tax mu nu koy def loo xam nañ ni moom day ci Serigne Touba rek lañu teg ci yoonu liggéeyal ko képp lañu teg mu loolu rek buñ ci yemee mënuñ koo fay mënuñ koo sant ba dab ko waaye lu ñu jógee rek mu boolewaat ci leneen waaw moom daal bàyyiwuñu benn yoon waaw mi ngi koy sant cant goo xam ne daal sant nañ ko sunu làmmiñ lott na ci tudd ko waaw jërëjëf Serigne Saliou ku ne xam na ne barab boobu nga xam ne moom la lay yeesalloo ci ginnaaw tuuti amoon nañ fa ab liggéey buñ la fa joxoon waaye ku ne xam na ne barab boobu sa waajur Serigne Cheikh Béthio wax dëgg yàlla ku ne miine na ko ak barab boobu mu fekk fa sëriñ bi ay yoon waaye barab bi doon taarix boo xam ne murid yëpp dañ koy ndamoo di ko tudd lu bëree bëri tey jii bu demee ba sëriñ bi teg ko sa loxo di la ko yeesalloo waaye ak la nga xam ne moo fa nekkoon mu indi ko ci barab bi di la ko liggéeyloo ñu ñëw la fekk la fi nga di ko taxawal sa bopp loolu ku ne xam na ne yitte ju kawe la ban yëg-yëg nga am ci loolu ak mbokk taalibe yi nga àndal fii. waaw moom day loolu moom xam naa ni Serigne Cheikh comme ni ma la ko waxee léegi sama njëlbéen ni kàddu daf ñoo bëgg a dimbali rek xam naa ni liggéey bi fonk na ko ndax la barab ba wund barab boobu nga xam ne Serigne Touba dafa jaamu sunu borom lu yàgg barab boobu nga xam ni Serigne Saliou da koo dëkkee di Serigne Touba ci lu wér ne fa ba Serigne Cheikh ñëw tey di ko yeesal jël ndigal li jox ma ko man de wax dëgg yàlla sama luum naa man de amatuma kàddu ndax xam naa ni lu rëyee noonu moom boobaag léegi defe naa daje gu mag lu mel nii waaw liggéey bi moom la ñu indi fii barab mbaar ma nekkoon Matlabul Fawzayni moom la ñu indi fii ngir mu barkeeloo ko xam xéewal yi ci ne ak xam li mu deflu lan la moo tax mu jël mbaar mi ni bu ci benn wiis dañ nañ ko jël indil ko fii te def ko fi mu barkeeloo ko waaw moom day xam na ni mooy borom yëf yi kon nag ñun sant rek a nu war man day sant naa ko maa ngi ñaan Serigne Saliou mu yàggal ko fi te mu wér Serigne Cheikh daal yàlla na dund ak ñun ay junniy at ci barkeb Serigne Saliou
jërëjëf sëriñ bi duñ la téye dañ lay sant bu baax gërëm la ñaanal la liggéey bii nga nekk yàlla na ci sunu borom may ndam ci barkeb Sëriñ Touba ay ndami ndam nga yàgg fi lool te wér groupe Khelcom communication nag ñi ngi lay sant di la gërëm ndax ñun say soppe lañ ñu la bëgg lañ wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yaatal gi ñu yaatal fu ñu la mën a fekk waaw def ngeen lu baax maa ngi sant bu baax jërëjëf te mu rafet lu seenam xel lool te ñu yéene ko liggéey bii te ñenn ci ñoom teew fi te ànd koog moom mu bëggoon rek moom balaa yëkkati ay kàddoom jox jëwriñ Abdou Ndiaye mu sànni ci kàddu mooy jëwriñu dongaay tërbi yi ci teewaayu sëñ Moustapha Guèye moom itam day jàmbaar ci biir kër Serigne Saliou di jëwriñ ci biir kër Serigne bi te ànd ko ak sunu waajur woowu lu yàgg moom Cheikh Béthio mu bëggoon moom it su ko mënee rek moom it mu sànni ci ay kàddoom sëñ bi soog a yeewi mbooloo mi. ay kàddu la yoo xam ne dinañ ko jël ci ndigal ndax lépp rek sëriñ Saliou ndigal cuun mii moom la sëriñ bi gis tànn ko jox ko cër bii moo ko njabootam kon kàddu yiñ ci yëkkati moom moo tax tuuti rek ñu fàttali leen loo xam ne xëy na ñu bari xam nañ ko waaye bu yeesaatee seeni xol dana leen jural ak sawarte ak ko bëgg ci liggéey bi xam ni li ci nekk lépp ku ne sa njariñ rek ngay jël si ñu ngi ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko moom de xanaa yéen ñëpp xam ngeen ni li muy def xam na ko ndigal tamit bu koy yëkkati fa mu koy jëmee xam na kooka lam man xam lam nangu fii ñu nekk nag mooy Matlabul Fawzayni fii bu ñuy wax Tuubaa mooy fii ñu nekk fi la sëriñ bi ne woon wëj bu laxal xayra minal jihaati as-sitti wak fiya xanil afaati xanaa liñ xam de ci wàll yi dañ naan kanama am ak ginnaaw ak ndijoor ak càmmoñ ak kaw ak suuf dana juróom benn wàll yooyu fu fi njariñ nekk xëcc ko tàbbal ko fii waaw fii bu dem bu fekkee moom la ñuy yeesalaat Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké ak yéenem ju kawe bu jëlee loolu digal ko Sëriñ Saliou Thioune mii xam ngeen ni bëggoon na ko lu rëy barab bii la sëriñ bi ni foofi teg sa tànk rek ku baax ko Sëriñ Touba tegoon na fi tànkam barab ba moo nekk nii ma yëgal leen ni kilifa gu ngeen naw ci àddina ginnaaw biñ ko gisatu farlu ñam fi bàyyi ak seenu dogo ak seen xam-xam ca la ñuy yëggale liggéey bi foo xam ni lu waay gumba gumba di nga gis lu waay tëx tëx di nga dégg xam ni mbir mi àgg na fuñ ko foogit woon moo xam muy Makka wala muy Touba wala fii ñu nekk ci barab bii suñ borom nag cër bu mu wàccee ci kaw suuf du ko jëlaat ndax da ko dul bëgg ndax xani yun la an nafsi moo tax lépp lu mu wàccee ci suuf du ko jëlaat bëggaatu ko koo xam ne la ca moom mi ngi ci yow itam noonu lay demee mooy Serigne Touba wala kilifa yii ku mel ne Serigne Cheikh Béthio ni ko yàlla joxoon cër yooyu ba nga ni mi ngi fi ku jëf lu yelloog cër yooya la woon ca ñoom ñu rafaatale la ko moo waral ndigal yooyu mu digalaat ko moom mii ak yéen ñi ngeen àndal seen xel war naa dal baax kàddu yi nag du mën a bari waaye day barab bii ku fi dugg waxuma la sëñ Touba waaye sëñ Saliou war nga koo xalaat bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Béthio ana terrasse ya mi nga xam nga borom kër gi dafa nite moom kenn xamut lu mu doon ndax wàllu bu lay yéem ci nit boo ñëwee ñu wan la ci lu la jommal am na ñu naan sëñ Saliou dafa bëggoon xale ñenn ñu naan dafa am yërmande ñenn ñu naan dafa am xam-xam waaye côté bu lay yéem ci nit mën naa la cee woon sëriñ bi wàll nga bëggee ba gàkk te du xaaja sëriñ Touba ni maanaam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boromam waaw fi ñu toll ci xale yi ngeen di gis
ay cëre ngi ci ñoom yoo xam ne ñoom ñi mu nekk ci ñoom sax xamuñu ko sëriñ bi dañuy ngërëmul yàlla nit mën na koo yor te du ko xam ci moom waaye jàppal ci la koy maye di jàpp rek mën ngaa dem ba yëg ko mën ngaa dem sax ba faatu door yëg ni mi ngi ci yow comme ñun ñii kenn xamut ëllëg lu muy doon nañuy warmaalante tey dimbalante tey toppante moom mii lañ leen booleel te nangu naa topp sëñ Cheikh Amadou Mbacké te sëriñ bi xam na li muy digle xam na ku ne la nga attan xam li nga man xam la nga tële te ko am yërmande la fi ñu toll moom lu ngeen jëf lu tuuti bu ñëwee day muñ réyal ko lool waaye ñun ñi nag luy sun àq mooy luñ jëf lu mu bari nañ ko xeeb moom da koy nangoo loxoy taraangal bu ngeen demee day koy réyal sant leen gërëm leen yëkkati leen ba ku taxaw di leen seen waaye jëf ji lu mu nuru lay nañ ko xeeb rek te xam ni fii ñu toll mën nañoo toll fu ko raw te bare di déwén li feeg bàyyiwu leen moom du bàyyi kàddu yi daal du mën a gudd kàddu yi cant la rek ak ngërëm ak bég te ñu gëm ni kër gi lu fi waay def ñun ñii la koy defal moo tax moom mii day fuñ ko gis danañ fa dem ndax ñun ak moom nag ñoo ànd lépp moo xam muy xelkom gi moo xam muy leneen te ku nawloo waa kër sëriñ bi la man nekk cant gi sëriñ bi njëkk a def Golf Nord sëñ Saliou sëñ Bay fekk ñuy yokk jumaa ji fii la ma sëñ bi woo ma di ko bés booba la ñuy yokk jumaa ji di tabax bâtiment yi ci buntu kër gi ma dem ba guddi mu ne ma seen kuréel boobu de la sëñ Béthio def Ndakaaru tudde ma ko yéen laa ci bëgg a yebal ma ne ko mu ne waaw ñuy werante ma ni Thiel ndax booba programme bu ñu def donga tër bi Dakar kenn mosu koo dégg mu toog ba yàgg mu ñëw doogaa jël si ñu mu ñëw fii julli ñu jiite ñu tàkkusaan ci waxtu wii ni ñu sëñ Béthio de la muy def ñetti fan la koy def muy ajjuma gaawu dibéer comme dañoo nekk jamonoy nawet ak njàng mi dañoo bëgg bu ngeen fa demee na ngeen fa def ñaari fan moo ma gënal bu ko bëggee nag na ngeen toog ñetti fan ndax yooyu na ko ndax la muy def daa doon dëgg ci moom xam na lañ fay jële mu ni bu ngeen demee lu ngeen fa mën a jëlee lu mu bari bu ngeen amaatul itte ci dëkk bi mën ngeen a teggee noona bu ngeen fa amee itte nag mën ngeen fee jaaraat bi ñu ko waxee ñaanal ñu dem bañ demee xam ngeen biñ jubee Golf Nord jàng suñu jàng yooyu ba mu ñu gàttandoo mi ngi ñu boole woon ak ay taalibe yoo xam ni ñoom loo ñoom tëf ñu dalal ñu ci kaw ni sama waa kër borom ci kaw lañ leen di dalal keroog bi ñuy jàng jës bu ba mu xaaj sëñ Béthio ni mu daanoo foogoon naa ni maanaam xaalis boobu la koy jeexal takkaay yi or bi yëpp daje gis nga xaalis bi dafa bari ba sëñ Modou si dana woon buñ ko séddoo nañ dellu si waat jox ko sëriñ bi bañ dëppaatee ñëw fii fekk ko wax ko mu nekk li ko nam demee ngan ngàkk lam ñuy tëral lépp sëñ bi ni bettuma de ndax moom la muy def day dëkk ci moom barke sëriñ Saliou lii la ñu wax keroog waaw mënuñu nag mënuñu nag addiya jëpp joxaat naa leen ko addiya nee na day am na ñoo xam ni dañ may yëgal mbir bëgg ma yable ca waaye loolu lépp day la leen ci ñor mooy bu ngeen ñëwee bañ ni ñii day sëñ Saliou leen yabal bañ jël leen seen jëlukaay ya rek loolu rek mooy seen bëgg-bëgg waaw afaman yamsi mukibban ala wajhihi ahda aman yamsi sawiyan ala siratin mustaqim dama ne gaañi ak baax lu ñuy wut la te lépp a nit sëriñ bi dani ajurul la si maa indu wala yan fadu wasala lii wa maxtarahum na fadu dani yàlla li mu yor du jeex man sëñ Tuubaa moo ma ubbil bunt boo xam ni fa du jeex ndax fa muy jóge moo du jeex comme fa muy jóge du jeex lu ñuy wut la kenn ku nekk li nga taatan bu soobee yàlla da nga ko feesal yaay xool nag looy tàllal wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal maa ngi leen di nuyu te di leen wax jërëjëf maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di sant cantu xol di leen sant cantu làmmiñ bu ma xamoon leneen lu ko féete kaw ma defal leen ko waaye ak cant moom mënee su koo féete kaw na ngeen xam ni ñun de ñu ngi ci yoon li ñu war mooy di ñaan Serigne Cheikh yàgg fi tëwél ndax lii mënu defal te ñu lottoon ci lijjanti ko ndax lii de mënee su ko liggéey ndimbal ngay am rek dajeeg ku mel ni moom mu jagleel la ko
ndax fii nga xam ne day barab bu tedd te Serigne Touba jaamu fi suñu borom lu yàgg lu nekk xew fii ci barab bii liggéey bii nit ñëpp ko bëggoon mu jël ko jox ñu ko loola rek war naa tax lu nu jàppoon benn ñu war koo jàpp fukk te xam ni moom day ànd ba ak Serigne Saliou ca ko tedd ko moom Cheikh Béthio loolee rek la ñu ne ba tey boo gisee ñu am lu mel nii liggéey bu rëy ba nga xam ne sunu jàmbaar jooji di Cheikh Béthio liggéeyam bu rëy bu yaatu ba ca la lii lépp rek soqi ko ku ko defaloon Serigne Saliou tey jii Serigne Cheikh a fi ne mooy Serigne Saliou ci ñun mooy Serigne Béthio ci ñun nan ko topp te xam ni mooy sunu njariñ lii nga xam ni tàmbali nan ko di am ci moom bu ñu yor biirub cuuc de nanu ko jóor rek man de fas naa yéene ànd koog yéen te duma leen digal lu dul lu Serigne Saliou digle bu ma nee lu Serigne Saliou digle mooy lu Serigne Cheikh digle mooy liggéeyub Serigne Touba bi rek loolee nga xam ni moom la sunu jàmbaar ja nekkoon nga xam ni mooy daara yi di liggéeyub dongo yi di dem xel ko muy dund bi jëm ci dongo yi loolee nga xam ni Serigne Saliou tegoon nañ ci sëñ Béthio loolee rek la ñu Serigne Cheikh tegaat kon nag nañu yeewu te xam ni am nañu lu jafe moo doonoon ànd ak moom mu nangul nu ko ndax lu ku jóg ànd ak moom kon bu ñu nangulee ànd ak moom ci liggéeyub Serigne Touba ba jël ci cër bu toll nii jox ñu ko war na noo xam ni noonu nag kon nañ leen góorgóorlu nañ leen takkaat ndigg yi te xam ne dafa gunu dara ndax moom day moo fii Serigne Saliou kon daraam du jeex te liggéey ci Serigne Touba ku ko topp moom Serigne Cheikh ci loolu rek la lay teg kon nag li ci des mooy ma sant leen cant bu wér ndax ndam lii lépp nu am tey yéen a tax Serigne Babacar Mbaye maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant bu ma la gërëmee sant la gërëm naa bokk taalibe yëpp di jëwriñ yëpp jëwriñ universel yi ñi nga xam ni feeñ nañu ak ñu feeñu ci liggéey bi fii ku fi ne rek mérité nga ñu tudd sa tur joyal la ak cat ndax liggéey bu rëy bii ndax barki démb kat bi ñu fi taxawee ku la ne woon liggéey bi mën nañ koo liggéey ci ñaari fan nga wetti ko jàppoon nañ ni sax suuf si du ko mate waaye li ma ci gën a neex mooy fii daal liggéey bi waa kër Serigne Saliou rek ko liggéey mbooloo mi rek ko liggéey kenn raxulu mooy li ma ci gën a neex mooy xar kanam yi nga xam ne miin naa leen ca wetu ko tedd ka moom muy Serigne Saliou muy Serigne Cheikh wala Cheikh Béthio ñi nga xam ni ñoom laa jàkkaarloo ñoom rek laa daan jàkkaarloo kon nag am ngeen ndam am nañu ndam maa ngi leen di sant cant bu wér cant boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye nag waaj leen de ab tàmbali la lii day door ci fondation lañ toll rek na ngeen xam ni lépp lu ci suñu kanam waaj leen ñu wutali sëñ liggéey bii incha allah bëgg naa mu gaaw yegg bu ko defee dinaa woote ab ziar général yooyu yëpp daan woote te ku tedd ko bu ko defee ñu ñëw fii siyaare si Serigne Cheikh nag ko waajal ñun nag li nu am daal mënuñoo am lu ko mooy la ci dëgg liggéeyu Serigne Touba waaw kon nag wax jaa ngi noonu maa ngi leen di sant daal maa ngi leen di sant cant boo xam ne waa biir réew mi waa bitim réew sama
sama daara yooyee nga xam ne ay jàmbaar rek a ca nekk damay bañ a lim ndax bari nañ biir réew mi gone mag ndaw góor jigéen ba ma wootee booba ba tey ñëpp a ngi taxaw ba yëf yi mel nii mu mel wax dëgg yàlla sant naa leen maa ngi leen di gërëm waaye na leen wóor ni de loolee Serigne Saliou diggee woon ak sëñ Béthio ni ko sant naa leen ci liggéey yi weesu ak yi ñëwagul ak yi ñëwagul yii nag daa bokkoon ci liggéey yi ñëwagul kon lu na leen wóor ni am ngeen cant bu jógee Serigne Sall wax jaagi noonu maa ngi leen di gërëm di leen sant di sant njaboot yëpp rek di ko sant sunu waajur yi nga xam ne ñu ngi fi woon bàyyi mu di cuum di rakk ci sëñ Béthio soxna Mboose soxna Aïcha ñooñu nga xam ni ñooy àndandoo yi ku tedd ci liggéey fi liggéey bu rëy biñ fi liggéey maa ngi leen di sant njaboot gépp rek di sant jëwriñ yi di sant bokki taalibe yi di sant soppe yi di sant ñëpp rek di sant wax dëgg yàlla jëwriñ Assane Thiam Assane ku yombal liggéey bi la maa ngi koy wax sëriñ bi ñu ko moom day fekk nañ fi ku ko mate ndax moom day wóor na ma ni du tànn ku ko matewul waaye Assane day yombalal nañu liggéey yombalal nañu ko ci anam bépp nag waaw te moom daa xam ni sëriñ bi bëggee léeg-léeg ñu bëgg a def dara sax mu ne déedéet defe naa nii mooy gënal sëriñ jëwriñ di ko mat la ñu ngi lay sant aw yëkkati kàddu yu wér di kàddu yu cant jëme ko ci seen jëmm yooyu. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication bi nga xam ne nii moo àndoon ak Serigne Saliou Ndigal Thioune fii ci sëkk bi fekkoon nañ ko Touba Darou Salam moo doon amoon ak moom interview yu am solo bi muy doog a tàmbali Matlabul Fawzeyni bi ndax kenn ku nekk xam nga ne mbaar mi nekkoon fii la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou jël yóbbu ko fee di daaraam ja muy Touba Darou Salam moo doon ñu fekk ko fa amoon moom interview yu yaatu mu leeral ci diggante pas-pasam diggante moom ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou rawatina nag mu ñëwate yeesalaat ndigalal lii naamaat jaas itam doonaat lenn li nga xam ne nii mooy doon soldaadu Serigne Saliou rek ba keroog nga xam ne nii Serigne Saliou ginnaaw bi la sant di la gërëm ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi. naa ko sànq rek mooy cant gu rëy rëy gu ñu am ci Serigne Cheikh ndax loolee mënu defal mooy liggéey loonu fii ci barab bii nga xam ni ku sañoon tey ñu liggéey loolu la fi barab bii nga xam ni di Matlabul Fawzeyni taarix ba ñëpp xam nañ ko Serigne Touba jaamu fi boromam lu yàgg def fi lu nekk xalwatu fi. fii barabu xéwal la te buñ dee wax Touba fii mooy Touba baraagub dóor ba fii la woon kon bu ñu demee ba jëmi jamono baraagam boobee ñu jël ko di ko weesal loolu jar na sant ba xottiku kon nag yëg-yëg bi weesuwul daal ak cant gu ma am tey ñaan Serigne Cheikh yàgg fi te wér di sant Serigne Saliou ndax liggéey ba daa yàgg sunu jàmbaar ja wax naa ko ci samay kàddu sànq di sunu waajur sunu sëriñ ba Cheikh Béthio liggéeyam boobee lépp ci la liggéey bi soxi ko kon nag mënuñu lu dul sant te ñaaxaat taalibe yi di leen wax ni nag na sunu yaakaar dolliku nag nanu xam ni ànd na noo koo xam ne danañu teg ci liggéeyal Serigne Touba te ab taalibe murit moom loolu rek lay wër ku ko liggéeyloo ci Serigne Touba. te nag moom daje nañoo ak moom mu defal ñu lu mel noonu kon nag sant ko rek tey ñaan sëriñ bi yokk man-man yi yokk sunu wér te yokk sunu pas-pas ci liggéey bi waaw. jërëjëf Thioune ban message ngay jox waa groupe Khelcom communication bi nga xam ne ñu ngi lay safoo di la topp mën nañ ne sëkk bu njëkk ba ba suñu joone yàlla tey ñu ngi koy ànd ak yow te dañuy ñaan yàlla di ànd ak yow nag. da ngeen a xam ni mbir mi seen mbir la li ngeen ciy def lépp seen yëf la. waaw moom day wax dëgg yàlla noonu nga ko waxee rek sëkk bu njëkk ba Darou Salam Murit Khelcom fu ñu dem liggéey bu ñu def tàbbi ngeen ci loolu nag na leen wóor ni seen bopp ngeen ko defal ndax mbir mi mbirum sëriñ bi kon nag seen bopp ngeen koy defal waaye it ñun defal ngeen nu ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na ngeen sëriñ bi gën a yokk defal leen tawféex barkeb sëriñ Tuubaa. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre